wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Albukaat TV ñu leen di siyaare bu baax a baax di am mbégte ak kontaan ànd ki nga xamante ni yéen a ko àndal seen bii di Albukaat TV waaw tey rek ñu ñëw rek ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye. askan wi dañoo bu fekkente ne ña ko sulli damay njëkk a ñaawlu nag sulli gi ndax loolu dafa nekk loo xam ne lu garaaw la te it xamee wuñ ko Sénégal ak nit bu mu mën a demee rek bu dawee ba dugg kërug àllaaxiraam maanaam dañ ko war a bàyyi mu tëdd. Bara Ndiaye sa wax ji nga wax moo waral suñu génn Cheikh Bara Ndiaye ñun dañoo amul luñ loo ñuy rendre compte wala luñ lay déglu pour mu jariñ ndax boo amee loo wax mën nga dem fi nga xamante ni fa nga dëkk fa nga bokk nga wax fa ndax loo wax mën nga fees dell te doo mos a génn tudd foofu noonu kon yow amul dara loo mën a jóg naan da ngay rendre compte wala ngay def xalaat si biir Kaolack soxla wuñ sa xalaat benn nga ne góor jigéen lan moo waral mu topp ko ba mu dee di fekk ko bërëbam sulli ko di ko taal loolu du mbiri jullit du mbiri dara na nga jàpp ne fa nga dëkk nga bokk fa li nga xamante ni moom la ñuy def chaque jour niw bu ñëw ñu ne góor jigéen la ñu retourné ko ndax loolu mbiri jullit la wala loolu lislam lu mu ci wax seen naafeq da ngeen koy bàyyi ngeen yemale ko fi ngeen bokk bàyyi ngeen bëgg ñëw fii di am leen lu ngeen wax Kaolack góor jigéen ku fa bëgg nga dee nar laa suul si armée yi nga xamante ni ay kilifa ñoo fa tëdd dañ lay suuli dañ lay lakk. waaye nag topp nit di ko topp ba mu dem ci kërug àllaaxiraam nga fekk ko fa génn ko di réglé waatu compte ci moom loolu vraiment du yëfu jullit du yëfu nit du yëfu dara waaye nag mbir moom ñun tooguñu fi pour ni ñaawlu wala rafetlu waaye dañuy jàngat. en même temps li ngay ñëw ne da ngay jàngat ñun ñoo lijjantiwul sax jàngat ñoo bëggul nga toog naan yow da ngay am lenn looy commentaire li nga xamante ni mooy jëf ci xew Kaolack fi nga bokk nga dëkk fa la gën a yées fajal seen bopp ñoo ngi ca waa Kaolack bu ñuy fajal seen bopp dañoo dem ba tollu fajal seen bopp mosoo gis Kaolack benn problème am fa ñu ne Kaolack ñoo génne di fajal seen bopp te chaque jour la nga fa nga bokk ñu ngi génn di fajal seen bopp di toroxal askan bi lu leen neex ñu teg ko ci askan bi te mosoo génn nga wax ci loolu noonu kon amul yow lan ngay ñëw di ñaawlu biir Kaolack balaa ngaa ñaawlu da ngay toog nga ñaawlu fa nga bokk lañ fay jëf ak lañ fay wax. li ñuy jàngat mooy askan wuy fajal seen bopp rek lañ gis askan nag bu demee bay fajal boppam maanaam loolu moo yées ak ngóor jigéen ci penc parce que bu ñuy tabax état cela veut dire que pour bañ. mooy Kaolack li ma la waxoon rek yaa ngi door a dégg fu ñu génn di fajal seen bopp te Sénégal yëpp kan moo fi toog te fajaloo sa bopp kan moo fi toog te fajaloo sa bopp ak li nga xamante ni moo xew yow fa nga dëkk ñoom la ñuy def fan lañ ko teg ndax état moom moo leen fa teg wala lu ñuy def loi la wala lu ñuy def diine la fajal seen bopp si lañ nekk si lañ dëkk te doo génn mukk ba wax ci loolu nag moo gën a yées gën a doon ak naafeq te naafeq moo gën a bon waaw balaa ngaa wax si cadre jàmbur dangay wax yow cadre bi nekk sa dëkk. bañ askan wi dafa jël seen bopp mais lan mooy jëlee nit ñi ci ñu dem ba àgg ci romb juge romb ñëpp maanaam dem fajali seen bopp. mooy débat bi tàmbaliwul tey ñaari at ci gannaaw. Cheikh Bara Ndiaye mbir boo xamul da ngay laaj nga dem ba fa yëfee xewee nga laaj ndax dañoo jékki-jékki def lu ñuy def. kii muy dund ñu ngi koy topp ci yoon mënaluñ ko dara ndaxte ñoom ku nekk xam na ne réew mi ci Sénégal dañuy na protéger loolu nag boo demee ba laajte ko fa nga dëkk nga xool nañ doon dundee ak nañ meloon ak moom balaa ngaa wax ne lan moo tax ñu romb siis jóg di fajal seen bopp te bu ne booy laajte lu tax ñu romb siis di fajal seen bopp ñoom an lu métti métti dem nañ dox nañ wax nañ si muy dund mais yéen fi nga bokk ndax ñoom la ñuy def dañoo laaj siis wala siis moo leen ko jox wala loi la boo xamante ni dañ ko daganal fii si biir Sénégal nit ñi di ko jëfee ak nit balaa ngaa wax li nekk si dëkku jàmbur dangay xool lu nekk si dëkk nga limité ko wax ko fa ba pare nit ñi doon laa déglu mais yow mënoo yow lu nekk sa dëkk ñëpp di ko jooy te mosoo taxaw wax ci te chaque jour yaa ngi si télé di ratatate te sa làmmiñ mosu koo tudd tey nag nga ñëw bëgg lii xew Kaolack nga bëgg a ñëw ne yow yaa dal ci kaw Kaolack di am lan mooy looy commentaire ak looy wax lijjantiwuñ la nit ki boo bëggee ñu respecté na da ngay respecté sa bopp liñ la xamee mooy politique ci état nekkal ci li nga nekk nga bàyyi askanu Kaolack. gannaaw débat bi moo nekkoon yan daan lañ leen war a daan. waaw ndax dañ leen a war a def lii criminalisé wala dañ leen war a def lii wala lañ leen war a def laa kon yëgoon nañ ne mbir maa ngi fi te état bee ko war a régler
bañ demee ba ca président Macky Sall wax ko dana woon yéen ñii di wax ji ay politiciens ngeen traité leen politiciens ne leen bu ma perte élection yi yéen a may xeex waaye yéen li ngeen di wax du waxee société tey nag bu demee li nga xam ne moom nga xam moom lañ lay wax mooy politique diggante la Sonko Macky Sall l'essentiel nag da nga yem foofu faa ngay dugg si gar la nga xamante ni moo di waa Kaolack ñun duñ la bàyyi fenn foo génnee wax ci Kaolack dañ génn wax ci yow li nga xamante ni wóolu nañ la mooy wàllam politique bi dugg ci da nga nësër si Kaolack. bu demee ba ay git ñu ne ak nit ñi ñu ragaleem néew nga xam ne maanaam ku dee sax sëñ bi am na muy demee say jabar ak say doom sax lay njëkk a daw ndax néew a raglu ñu dem ba mën a fekk ci biir armeel yi ragalatuñ ay armeel ndax bari na ñoo xam ne armeel yi guddi duñ ci dugg wóor na ma ne keroog mbooloo moomee maanaam armeel yi guddi ña ca mas a dugg bariwul dañoo ragalee armeel yi guddi ñu dem armeel yi guddi fekk fa néew sulli ko taal ko loolu kon kenn du werante ne lii moom ci askan wi la jógee léegi nag na ko état jëlal boppam te bañ koo def muy mbirum mandat dépôt waaye ndax li ma wóor te wéraat tey mooy bu tey bu góor jigéen deewaatoon tey ñu yóbbuwaat ko Touba dañuy bañ te buñ ko suulaatee foofa lu mel ni mën naa xewaat kon nag nañ ko delloowaat càmbaraat ko ba xam bu fekkente ne dafa am luñ bëgg ci ñoom te defal luñ leen ko ñu xam waa yow ba nga xamee ne li am su demaatee Touba ñu retourné waat ko te bu ñëwee Kaolack ñu def nañ defoon bu ñëwee Kaolack ñu def nañ defoon te bu mënee def lu raw lañ defoon dañ koy def muy lakk gi ba nga xamee ne li waa Kaolack def ba nga taxaw na yow li waa Kaolack def du yëfi jullit du yëfi nit kon dangay war a xam ne lay waa Touba di def fa nga bokk ñuy retourné góor jigéen ñi lan moo tax yow kaas ne lan moo tax ñuy retourné góor jigéen ñi loolu du yëfi jullit du yëfi nit kaasoo ko te waxoo ko nekk ba liy xew Kaolack nga bëgg a ñëw ne dangay daal si waa Kaolack boo amee luy état de rendre compte naan day def ay mandat dépôt wala mu ñàkk a def ay mandat dépôt na xool li nga xamante ni mooy njariñu askan bi mu jàppale ci askan bi xool li nga xamante ni askan bi bëgguñ ko mu jàppale ci askan bi bu amee lu muy rendre compte di am ku muy mandat dépôt wala ku muy jàpp wala ku muy tëj na dem xool li nga xamante mooy ñaawteef yu nekk fa nga dëkk te loi Sénégal àndu ci ab jullit àndu ci suñu diine ji àndu ci mu réglé ko ba pare door a ñëw Kaolack di xool kan lay jàpp ak kan lay tëj ak kan lay rendre compte loolu moo gën ci yow ngay was-wasi nii nekk fi tànqal nit ñi ngay wax du dara du tus nga mel ni wexeñ sonal nit ñi maanaam askan wi am lu ñu xam bi ci des nag mooy bu fekkee nit nag dugg na kërug àllaaxiraam jàpp naa ne ñi koy sulli bu dee gëm nañ yàlla war nañoo xam ne yàlla nga koy lakk ñi bàyyi ko ak yàlla ndax moo leen dàq lakk waaye foo xartee nit ci loo xam ñi fa nekkoon nga tax nga jóg di wax gënoo leen a doon jullit gënoo leen a xam yàlla gënoo leen nekk ay jaamukat yàlla loolu laa bëgg nga xam te liñ doon def kenn waxu leen na ne dañ ko dem ci sëriñ laaj ko mu ne leen lii la ci diine wax lakk leen kon bu ngeen bëggee di siise da ngeen di siise li askan bi jóg pour def paa ngeen di siise kii xam-xam ndaxte foofu nekku ne dañ leen ña fa nekkoon di lakk waxul leen na ñoom mbiram xam-xam lañ doon doxal waxul leen ko mais am nañ lu ñu métti am lu ñu naqari suñu dëkk muy Kaolack góor jigéen bu fa dee buñ la bëggee suul ci armeel nanguwuñ ko ngeen forcé dañ koy lakk loolu moom ngeen di jooy guddi di jooy bëccëg mu leen si tus keneen ku ñëwaat ci na nga xam ne dañ la lakk ba nga xam ak foo ko mënta def si Sénégal mbiram góor jigéen ci boppam lu ngeen war a wax mooy état mu ñëw génnee fi mbiram góor jigéen lépp kooku loolu moom képp fi taxaw te waxoo ko am naa fekk nga waaw mbiram góor jigéen suñu dina bëggu ko askanu Sénégal bëgguñ ko loolu ngeen war a xeex faa ngeen bëgg a jóg ñi dem di xeex pour góor jigéen ngeen bëgg a ñëw taxaw di jàppale ay góor jigéen ku nekk génn nag di ratatati di wàcce sa xam-xam te kan moo leen wax ne ña fa nekkoon di taal dañ ne dañoo sukkandiku si benn sëriñ pour taal wala dañ ne dañoo sukkandiku si téere yàlla bii nii pour ñëw taal kon bu ngeen di wax da ngeen di wax lu leen wóor wax lu leen xam bu fekkee nag da ngeen am dara lu ngeen seq ay góor jigéen ngeen wax ko nit ñi ñu xam ñu boole leen si ñi nga xamante ne dañ leen fekk fa ngeen toog lakk leen ba ngeen ñëw xam ñu sànni ji leen. léegi li am solo mooy kon ñëw nañ ci mbirum góor jigéen naan état bi daanal ñu faale wuñu no bañ dem ba àgg ci askan wi mer ndax démb rek dégg naa ko tëngeej askan wu taxaw ne fii kenn ba nar faa rayante ne kenn du fi suul góor jigéen démb armée rik dang ko waaw kon nag loolu bu dee day am di amaat ab état moo war a càmbara lu xew defar ko te it li war ne ne rek maanaam bi ñu leen gëmatut ci mbirum góor jigéen ñi nga xam ne dañoo gëm ne seen problème moom état du ko réglé loolu da ngay gis ne fayal sa bopp moo fa am mën a dégg nga ko tëngeej te
yàgg nga ko dégg lépp ne sax da nga koy door a dégg Tëngéej tout le temps nga dégg problème mu góor jigéen ak ñi nga xamante ni ñooy musulman yi tout le temps nga dégg problème mu góor jigéen ak ñi nga xamante ni ñooy góor yàlla yi ñuy jaayante ci problème suul ak problème bu suul si Sénégal yépp nag foo fa dem da nga ko fay dégg te di nga ko yàgg a dégg fii di nga ko fi yàgg a dégg ñu di ko xeex ba keroog ñuy sangoo suuf di leen wax ne nit ku nekk la ngay nekk nga doon ko danga koy gëm nit ku nekk say problème balaa ngaa wax problème mu jàmbur na nga njëkkee say problème loolu mooy gëm sa bopp mais bu fekkee ne da nga bëgg a jël say problème toog ci ñi ma woo cee wax ñi ma woo cee taas nga bëgg a jël problème mu jàmbur du ko weer ci mbedd mi loolu ak naafeq la kon yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toog di wax si problème mu Kaolack te xamuleen ci dara nañ ci noppi te nañ ci maandu moo gën ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen wax ngeen partagé te like te abonné yooyu ñu jàppale si liggéey bi nga xamante ni moom la ñu am Mboukel Boucar TV jërë ngeen jëf